بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. بوكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نونغي لين نيو دي لين گërëm ci déglu bi di ñaan yàlla it mu defal nu ak dégg ak jariñ kon noonu ko Serigne Assane waxe muy nekk fan yi ñu weesu ñu ngi doon jàng ni yonente bi gàddaay ñëw Madina ba saraya yi nga xam ni moo jëkk Badar te xare Badar moom di lu am solo ci diine islam ndax mën nañu mooy première guerre bi nga xam ni moo xàjjale diggante jullit buñ daan bundu xataan di ko woyfal ak jullit bu am kattan bu am respect ci adduna moo tax ñu koy tuddee al maaraka al fasila. xam ngeen ni xëy na sax jotu moon a leeral gaswatu Zil Usayra waaye gaswatu Zil Usayra tudd naa ko ci waxtaan wi nu weesu. gaswa boobu yonente bi ci la yónnee woon ay nit ngir ñu dogale ji dëgg bu jógee Xuraysh demoon Saam yónni wu sax ay nit moom ci jëmmi boppam moo demoon ñu di leen dogale ji moo àndoon ak lu mat téeméer ak juróom fukk ci ay nit ba ñu demee ba ca béréb ba ñuy wax Zil Usayra ñu fekk ni jëgg boobu jàll jëgg boobu nag bi mu demee ba jógee Saam dëpp war a ñibbi Màkka moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon fugluwaat bi nga xamante ni jëgg boobu jóge nañu Saam jëm Màkka yonente bi dafa yónni Talha ibnu Ubaydillah ak Saïd ibnu Zayd ni leen dem leen ci wetu càmmoñ gi taxaw foofee ngir leerlul ma mbirum jëgg boobu ñoom ñooñi ñu dem ba ca béréb ba ñuy wax alxawra ñu toog fa ab diir ba Abu Sufyaan romb leen fa ànd ak jëgg bi ñu daal di gaaw dellu Madina daal di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Abu Sufyaan romb na fi ba mi ngi dem booba mi ngi jaar ci yoon wi jëm Badar te yoon wi jëm Badar ak xur la wu nekk foofu digganteem ak Madina war naa mat téeméeri kilomètre ak juróom benn fukk léegi Abu Sufyaan mi ngi romb noonu jëm Badar war a jaar noonu pour dem Makka te booba jëgg bi ñu ngi yanu koom yu Makka yu bare lañ yanu ndax junniy gileem yu ñu sëf ba mu diis ak i alal yoo xam ne buñ ko nattalee du manqué mukk juróom fukki junniy dinaar ci wurus ci li nga xamante ne moom la gileem yooyu sëf ànd ak lu mat ñeent fukki nit ñu koy garde ndax booba jafe-jafe yu bari tax na naka jëkk noonu lañ daan doxe waa Makka gépp ñooy dajale seeni alal jox ku leen doy mu ànd ak ay gileem di dem di wuti marchandise Saam waaye nag dañuy wutaale it ay nit ñoo xam ne ñooy garde marchandise yooyu kon jëgg bi lu mat ñeent fukki nit lañ ko boole lam ñu di ko wat mel ni loolu buñ demoon ba jullit yi dogale ko ba jot ci donte le du mën a fay lañ bàyyi ca seeni alal ca Makka yëpp dana doon lu am solo ci ñoom loo xamante ne daal dina fàtte ab buntu loolu moo waral yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax waa Madina wax jullit yi leen jëggub Xuraysh nag nii te lu ëpp ci seeni alal ñoom waa Makka ma nga ca ma bëgg ngeen jóg dem dogale ji ko ndax léegi yàlla mën na leen ko may ndolleen waaye nag taxul mu forcé kenn ci génn daf leen ko wax bàyyi mbir mi ci seen xaymamteef bu ko defee kenn ku ne nu mu ci amee xaymamteef rek mën a jóge noonu ngir yaakaarutoon mukk ni xare bu tal nii dana am ñu ngi yaakaaroon rek ni ab jëgg bu ñu war a dogale ji te jëgg boobu ñeent fukki nit ñoo koy garder ngir lijjanti na ay xibaaram ba xam ne mu demee dëgg moo tax forcé wutoon kenn ci génn daf ko bàyyi ci seen i cobar rek leeral leen ko noonu loolu moo waral ñu ëpp ci saxaaba yi des Madina demuñu ngir jortu ni dem gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di dem du weesu ñu saraayaay yee ñu weesu daan demee rek mooy lu ci ëpp daana yabal ab armo mu dem doon tëru ab jëgg bu fa romb far day dikkaat rek ni jàll nañu wala benn xeex daal du ci am ñu jàpp ni lii it noonu rek lay demee moo tax ñu ëpp ci ñoom demuñu loolu it tax na yeddul kenn ci ñàkk gi mu ñàkkee dem kenn ku demut kenn yedduñ kenn ci ñàkk bu mu ñàkkee dem la ngir doonutoon programme boo xamante ni force da ci am noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waajee ngir jóg jëm ci loolu yi ànd ak ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett am na ci riwaayaat yi ñu ne ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñeent am ñu ne ñetti téeméeri ak fukk ak juróom xam naa daal ci digg-diggal yooyu am na ci lu mat juróom-ñett fukki nit ak ñaar wala juróom-ñett fukk ak ñett ci muhaajiroon am juróom benn fukk ak benn ci ñu bokk ci giirub Aws am téeméeri nit ak juróom-ñaar fukk ñu bokk ci giirub Xasraj waaye nag taxut sax nag génn gi ñu jàppe ko nañu ko war a jàppe dëgg-dëgg waajtaay wa ca warit waajaluñu ko ndax bi ñuy dem ñaari fas rek la ñu àndal wenn fas wi Zubayr ibn al-Awwam moo ko war li ci des Miqdaad ibn al-Aswad al-Kanadi moo ko war nga xam ne ñaari fas képp moom la ñu yor ci bi ñuy génn ak it juróom-ñaar fukki gileem yoo xam ni ñaari nit ak ñett ñoo koy awante ñaari nit ak ñett ñooy awante gileem bu kii waree ba sonn bu kii doxee
ba sonn war ki waroon wàcc dox ñu topp seen ginnaaw noonu dañu ko doon doxal. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ali ibnu Abi Talib ak Marsad ibnu Abi Marsad ñoo bokkoon genn gileem gu ñu doon awante. waaye dañoo dem ba ci digg bi sax ñu ne ko yow yonente bi yàlla tey ngaa war te noonu lu dox topp ci sa ginnaaw. waaye yonente bi ni leen déedéet ndax ëpp leen ma kàttan te gënu leen maa bëggub yoon. noonu yonente bi bàyyi ca Madina Abdullahi ibnu Ummi Maktoum mu war a yor dëkk ba war a jiite julli ga nga xam ne ñaar yëpp moom la ko sant. bi mu demee ba toll ca fa ñuy wax Ar-Rawha la yabal ku ñuy wax Aba Lubaaba ibnu Abdul Munzir ni ko mu dellu tëye dëkk ba nga xam ne moom la mujj dénk dëkk ba te Abdullah ibnu Maktoum yam rek ci mbirum jiite julli gi. yonte bi mu ne see arme bi mi ngi jël drapeau bi nga xam ni mooy guider arme bépp jox ko Mus'ab ibnu Umayr al-Qurashi mu doon drapeau bu weex nga xam ni moom mooy guider mboolem arme bi. daal di xaajaat mbooloo mi it def leen ñaari quartier. benn quartier bi mooy quartier muhaajiroon yi drapeau bu mu jox ko Ali ibn Abi Talib ñu daan ko wooyee al-Huqab. benn quartier bi ñu di ko wooyee quartier bu Lansar mu jox drapeau ba Sa'd ibn Mu'az. ñaari drapeau yooyu moom drapeau yu ñuul lañu. léegi xam ngeen ni ab arme naka jekk dañ ko daan séddale juróomi cër. moo waral ñu di ko wooyee ci arab alxamis. ab alxamis saa boo ko déggee rek ab arme lañ ci jublu. arme dañ ko daan xaaj juróomi xaaj. wutal ko li ñuy wax muqaddima te mooy ñu nekk ci kanam. wutal ko li ñuy wax muaxira te mooy mbooloo mu nekk ci gannaaw. wutal ko li ñuy wax maymana te mooy mbooloo mu nekk ci wetu ndijoor. wutal ko li ñuy wax maysara te mooy mbooloo mu nekk ci wetu càmmoñ ak alqalbu muy ñi nekk ci digg bi. kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la séddale arme bi ci wetu maymana mu teg ci az-Zubayr ibn al-Awwam ci wetu càmmoñ bi mu teg ci Miqdaad ibn Amr. ñoom ñaar rek nag ñooy ñaari faris yi ci yor ay fas ci arme def ca mujj ga Qays ibn Abi Sa'sa'a. léegi nag moom jëmmi yonente bi ci boppam nag mu doon général bi jiite arme bépp. noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doxee ci arme boobu yi nga xam ni waajaluñu ko daal di génn jaar ci yoon wu mag wi jëm Makka ba àgg fa ñuy wax Ar-Rawha. am fa àggee am fa diir jóge fa daal di bàyyi yoonu Makka ci wetu càmmoñam daal di jàdd ci wetu ndijoor ci fu ñuy wax An-Nasiya daal di jëm Badar nag. bu mu sooboo mbedd mu ñuy wax An-Nasiya ba jéggi aw xur wu ñuy wax Rahqaan ci diggante An-Nasiya ak diggante As-Safa mu jaar ci benn xur daal di dem ba jege As-Safa foofee ca xur woowu ñuy wax As-Safa fi la yónnee ku ñuy wax Basbas ibnu Amr al-Juhani ak Adi ibnu Abi Zahba al-Juhani mu yabal leen Badar ne leen bu ngeen demee ngeen gëstul xibaar yi ba xam lu ngeen di xam ci jëggub Abi Sufyaan boobu. waaye fekk ne Abu Sufyaan te moo doon responsable lu jëgg bi dafa doon ku bari ak moytu ak ku wattandiku. ndax xamoon na ne yoonu Makka dafa fees dell ak danger. moo tax fu mu toll mi yónnee moom itam di làmbu ay xibaar ba xam yoon bi mbaa amul problème fii mbaa kenn nekk ko fi di gëstu moom itam di lijjanti ay mbiram. comme dajee nit laaj la ndax gisoo fi benn jafe-jafe. ci biir loolu muy laaj nag ci la demee bañ ko xamal ko ne ko Muhammad ànd na ak i saxaabaam bañ génn di la dogale si sa jëkk lii la ñuy dogale si. bi mu déggee loolu nag la daal di luyee ku ñuy wax Damdam ibn Amr al-Ghifari yónni ko Makka ngir mu dem sàkku ji ak wàllu ca waa Quraysh ngir ñu ñëw aar si seen jëgg boobu yi bala ko Muhammad nangu ak saxaaba ak ñu ma àndal. Damdam daal di génn jóg bu gaaw ba àgg Makka mu demee daal di yooxu ci biir xuru Makka yooxu ca kaw taxaw ci kaw giréem gi daal di njoof ba kanam daal di wëlbati raxla gi xotti mbubbam. arab yi dañu daan def bu ñu bëggee wax lu garaaw a garaaw da leen di jaral wut dara njoof seen bakkan ba xaw ca dagg tuuti xotti ci seen mbubb seen raxla yi ñu wëlbati ko dëpp ko daal di woote ca kaw ni yéen waa Quraysh seen alal yi Abu Sufyaan yoroon Muhammad ma ngi koy dogale moo fi saxaabaam yaakaar naa bu ngeen demee du ngeen leen fa fekk gaaw leen war la ko waxee ca kaw nag waa Quraysh daal di jóg ñoom ñëpp wàccaay wu gaaw daal di nag Muhammad moom ñu mu àndal daal dañoo jàpp ni suñu jëgg bi day mel ni jëggu Amru ibnul Hadrami yi déedéet dana xam ne demee xaj na jëggub Amru ibnul Hadrami yi moom itam romboon nañu ko rek waaye taxutoon sax ñu xuus ci leeral kooku moom la yonente bi yabaloon ca fa ñuy wax an Naxla. booba Amru ibnul Hadrami yi moo yor ab jëgg yonente bi yabal fa Abdullah ibn Jahsh mu dem dogale ko ba mu ko dogalee ñu am ay jàmmaarloo yu dox seen diggante fekk Abdullah ibn Jahsh yonente bi daf ko yabal bind ab bataaxal jox ko ne ko lettre bi nag bu ko teppi te doxoo ñaari fan boo ko
boo doxee ñaari fan nga teppe ko ba mu demee ba am ñaari fan bu teppi bataaxal bi gis yonente bi wax ko ci ni kon na nga ànd ak mbooloo mi dem ba ca xur sàngam muy Batnu Naxla nga xaar fa jëgg bi muy dégg bi jógee Xuraysh bi jógee Saam jëm mag xoolal ma seen mbir noonu rek la ko yonente bi waxe waaye ba mu demee ca Batnu Naxla xaar leen fa bañ ñëw mook ñi mu àndaloon ñu dal ci seen kaw ba rey Amr ibnul Hadrami bañ ko reyee ñu ci des daw ñu jàpp ñaari nit booleeg dégg ba indil ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye fekk booba dañoo jàppoon ni bis bi mujj ci jumaada saaniya lay nekk ci bis boobu mooy bis bi jëkk ci Rajab kon al ashhurul hurum dafa dugg si te weer yi ñuy tuddee al ashhurul hurum dafa doon weer yoo xam ne dañoo araamaloon ku ci xeex araamal ku ci tuur deret loolu aada la woon ci nekkoon ci arab yi naka jëkk di dox ñoom biñu jàppee ni bis bi moo mujj ci al jumaada saaniya far yàlla dogal muy première bisu Rajab ñu rey Amr ibn al-Hadrami moom jàpp ñaari nit ñu àndoon nangu lañ yoroon ci ay alal dem gis yonente bi sama bañ ko yóbboo yonente bi ni leen xeexloowuma leen ci weeri xorom yi daal ci tey nanguwut a jël prisonnier alal dañ ko andi nit nangu koo laal léegi waa Quraysh biñ déggee loolu daal di nag di ñaawal ab daram lool ni Muhammad léegi xotti na ormay weeri xorom yi ba mi ngi ci rey ay nit di ci nangu ay alal di ci jàpp ay prisonnier bu doon coow lu bëree bëri bi ci yonente bi fay teg ba alquran wàccee benn aaya boo xam ni day wax ni yasalunaka an ash-shahri al-harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjid al-harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah aaya boobu kon loolu yi xewoon ci Batnu Naxla moo sam ak wàccam yoo wax ni ñu ngi lay laaj mbirum weeru araam bi waaye nag nii ñu doxe diggante nit ñi ak yoonu yàlla ak dàq gi ñu dàq nit ñi ba nu mënuñoo àgg ci masjidil haram loolu yi moo gën a rey moo gën a rëy moo gën a bonet xeex ci al ashhurul hurum bi aay bi wàccee wax la nag yonent bi doon na nangoo jël prisonnier doon na nangoo jël nañ nangoon ca yàlla loolu yi la waa Quraysh bi junj ne Muhammad dafa jàpp ni nag suñu jëgg bi day mel ni jëgg ba Amr ibn al-Hadrami yoroon daal ni déedéet dana xam yëg daal di jóg waa Quraysh gépp jógandoo ñaari nit rek nekk foofu ñoo fa nekk ci Màkka kenn kii benn nga génn wala nga wut ku taxaw sa place génn waaye kenn desut ba ci ñi nekk ci taggu Màkka sax dañoo sàkku ci ñoom ak wàllu ñu ñëw ànd si ak ñoom kenn desut ci kilifay Quraysh yi ku dul Abu Lahab te Abu Lahab dafa am ko ameeloon bor mu fab ko ki ko ameel bor teg ko place am koo ko demal waaye ñëpp rek benn giir si giiri Quraysh desut ba mu des Bani Adi daal ñoom ñooy ñi nga xam ne kenn ci ñoom génnut dem Badar waaye ñu des ñëpp dem bi ñu dajaloo gis nañ ni armo bi war naa mat 1,3 ci ay nit ci njëlbeen am nañ ci ay fas lu mat 100 fas am nañ ci ay mbubbi koŋ lu mat juróom-benn téeméer ay gileem yu bare bari yoo xam ni kenn xamut leen ba nu toll léegi Abu Jahlin moo doon général bi jiite arme boobu Abu Jahl ibnu Hisham ñi nga xam ne ñoo yoroon wàllu dund ba di leen dundal juróom-ñeenti nit lañ ñu bokk ci ashraafi Quraysh danañ def bis bu set danañ rey juróom-ñeenti gileem mbaa ñu rey fukki gileem ñu reyee tey juróom-ñeenti gileem boo léegi ñu rey fukki gileem ci noonu yi lañ nekkoon ci wàllu dund bi waaye bi ñu waajee ba dem des ci am na benn problème bu xuus muy seen diggante giir ga ñuy wax Bani Bakar dafa amoon ay mbañante yu yàgg ak xeexoo yu am seen diggante ñoo xalaat ne waaw ñun bu nu waajandoo ñun ñëpp jóge màkk dem te Bani Bakar ñu ngi ci suñu ginnaaw ndax bu ñu doxee ginnaaw danañ nekk ci diggante ñaari sawar ndax Muhammad mi ngi suñ kanam di sunub noonu Bani Bakar sunub noonu lañ ci ñu ngi ci suñu ginnaaw nekk diggante ñaari sawar yooyu problème loolu def na leen problème ba ñu nattable waaye Iblis feeñu leen ñu ngi yor meloo ku ñuy wax Suraaxat doonoon sangu Bani feeñu leen ñu leen loolu maa ko garanti kenn du leen bàyyi ko gannaaw maanaam dara du leen bàyyi ko gannaaw lu leen di naqari loolu moom féete naa leen ci seen xel dal ci loolu ñu daal di jóg nag daal di génn ñoom ñëpp nag comme ni ko yàlla waxee bataaran wari a an naasi wa yasuddu an sabilillah ngir sékkare wu ak njëstal ak di tere yàlla ñu daal di jóg bu gaaw jëm wàllu càmmoñ ci jëm Badar ñu ngi soobu bi ñuy dem ñu ngi jaar ci yoonu xuru Asfa jaar fa ñuy wax Qadid jaar al Juhfa bañ tollee foofu ci Juhfa lañ daje beneen leetar bu bàyyeekoo ci Abu Sufyaan mu di leen wax ni leen dañu ne gënoon ngir aar si seen i alal ak seen jëgg ak seen i gaay waaye yàlla musal na ko mën ngeen a dëpp ndax fekk na weesu na fa ko yonente bi waroon a mën dogalee ba noppi daal leen di bind leetar bi dajeeg ñoom ci foofu ñu ak Juhfa Abu Sufyaan ana nan la ñëwee ak nan la muuse ba jëgg bi rëcc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Sufyaan
bi muy dox mi ngi jaaroon ci yoon wu mag wi nga xam ne moo romb Badar jëm Màkka waaye moytu gi mu doon moytu ak gëstu gi mu doon gëstu dafa dem bi mu demee ba jub Badar dafa jiitu ji jëkk ñu nekk ci ginnaaw mu jiitu dox ci seen kanam bi muy dox dajee ku ñu wax Majdi ibnu Amr daal koy laaj ni ko arma Muhammad bi may dégg xamoo ci ñoom dara ndax déggoo ci ñoom dara kooku ne ko déedéet fii de gis moo fi dara lu may tiit waaye nag gis naa ñaari gaay ñaari gawar yoo xam ne ñaari ñu war ay gileem ñëw ba ci tund wi ñu yësal fi wàcc naan ci seen i bidon daal di war a delloo loolu daal gis naa ko Abu Sufyaan daal di gaaw dem ba ci tund moom mu xool fa ñu yësaloon gis fa neefare gileem mu jël ko ba mu ko tojee gis ci ay saali tàndara mu yaa lii de gileem yu Madina la kon xalaat yu set yu saw yooyu lañ doon def pour di moytu ba mu ne lii gileem Madina la daal di dëpp ba mu demee dañuy dégg gawar moom daal di wiire yoon ba ba jaaratuñ yoon ba daal loolu moo ko mos daal di wiire yoon bi dañ jaar nen dem lu jëm sow jëm ci taxas gi kon foofu la jaar ba mucc moo dëgg boobu moom Abu Sufyaan ci ak ñëwam daal di nag yónnee lettre boobu mu yónnee waa Màkka mu dajeeg ñoom ci jox fa ni leen li ngeen doon moytu ak di aar seeni alal yàlla musal na ko mën ngeen a dëpp waaye bi lettre bi àggee waa Màkka jot lettre bi jàng daal ni kon lañ dëpp ndax leen mu taxaw la jóg lijjanti ko na waaye Abu Jahlin ak xanaa dogalub yàlla rek Abu Jahlin ak réem ak dogalub yàlla bu agsi daal ni leen déedéet duñ dëpp fokk ñu àgg ba Badar bu ñu àggee ba Badar am fa ñetti fan rey fa ay gileem laga fa ay ñam naan fa sàngara jigéen ñi tegal nu arab yëpp dégg nu dégg dox li ñuy dox ak mbooloo mi ñu àndal dinañ continuer diñu weg ba faaw waaye dëpp mu gis ko def Abu Jahl moo génne xalaat bi ñu xalaatuñu dëpp dañuy dem ba Badar ñu def la bi mu waxee loolu am na ku ñuy wax Axnas ibnu Shurayq moom seenu àndandoo la woon boo xam ne dañ ko woowoon ak wàllu rek mu ñëw di leen jàppale moo doon kilifa Bani Zahra Axnas ibnu Shurayq moom da leen ne man de li ma gis mooy ñu dellu waaye ba mu joxee ndigalul dellu ñu gàntal ko mooy lam digle mu daal di ànd ak jiiram te boobu matoon na ñetti téeméer daal ñu ngi def ndax bañ leen di ànd ba ñu ànd see yéen nag dañ doon ñëw ngir dimbali leen ci jëgg bu ñu war a nangu waaye ginnaaw mucc na ak ñun dañ ci demati léegi ndax amuñu jot kooku daal di dëpp kookee bi xare bi amee ba rey gu metti googu am ci ba kilifay Quraysh yëpp daj Bani Zahra fa lañ doxee fonk ba fonkeel gu ëpp gañ ko fonkoon ngir xalaat boobu yi mu leen andi bi werante boobu amee Banu Hashim ñu ci bari it wax Abu Jahl ni ko nag li wér mooy dañu war a dëpp waaye mu gàntal dëgër bopp daal di ànd ak arme bi léegi nag ñu ngi toll ci junni nit ginnaaw bu Bani Zahra dëppee jëm Badar bañ demee ba jege Badar ci benn deeñ bu nekk ci catul xurwa foofee lañ wàcc ba ñu wàccee foofee fekk yonente bi moom moo ki gaayam ña nga doon gaaw loolu ngir bañ jëgg bi di leen rëcc fu ñu romb rek danañ laaj ngir jëgg bi fu ñu romb laaj ba xam luñ ci xam ba agsi ca xur wu ñuy wax xuru Zifraan fa lañ wàcc ñoom yonente bi moo ki saabam ci xur wu ñuy wax Zifraan fa lañ wàcc foofee nag bañ fa wàccee fa lañ déggee ni waa Quraysin génn jóg nañu ngir aar si seen alal yooyu te mbooloo mu bari lañ léegi nag kon mbir mi soppi ko na ndax ni mu soppi ko mooy yonente bi muy jóg ab jëgg bu yor ay alal ñeent fukki nit di ko garde ñoom la jógoon pour gas nu ji leen àndoon naag lu mat ñetti téeméer nit waaye am te lu mu dégg ñu ne waa Quraysh gépp jóg nañ te mat nañ junniy nit ak nangam waaj nañ seen wàccaay gépp ngir gàttandu si leen pour di aar si seen jëgg boobu kon mbir mi soppi ko waaw léegi kon luñ yaakaarutoon am na li mu amee nag ana luy pexe yonente bi xam na ni menn pexe amul mudul jéem a avancé jéem a ñene te jëfandikoo ak njàmbaar te fas yéene xeex loolu la gis muy pexe te si ku wut ni yonente bi bu bàyyi woon waa Màkka ñu wëndeelu ci xur wi nu mu leen neexe ñu dëpp ngir bari googu ñu bari si ku wut ni kon bu boobaa ñoom seen doole dana gën a yëkkatiku moom ñii dooleem dana gën a manqué te fañ ko tegoon danañ ko gën a wàññi te it bu demutoon dogale ji leen mën naa am ñoom danañ agsi ba biir Madina te bu boobaa xeex ba fa léegi na métti loolu lépp li si mën a am léegi nag yonente bi daal di dajale saxaaba yi ñu ne mbir mi de soppi ko am na ci ndax dañoo jógoon di dogale ji ab jëgg waaye dégg naa waa Makka ànd nañu ñoom ñëpp mat nañu junni nit ak nangam yor seen i ngànnaay ñëw ngir xeex si ak ñoom ana lu ciy taxe luy seen xalaat da leen dajale ñoom ñëpp laaj leen lu ciy seen xalaat boobu leen laajee lu ciy seen xalaat wax leen it ni leen yàlla nag xamal na ma ni ma
benn ci ñaari kuréel yi moom dinaa ko am mooy kuréel bi yor marchandise mi wala kuréelu màkk bi la nga xamante ni mbooloo lañ mu ànd di ñëw loolu moom yàlla wax yéena ma ko ba ma xam ne dinaa ci am benn waaye lu ci seen xalaat ba mu leen waxee lu ci seen xalaat am na ci xol yoo xam ni diital nañu ragal it ni loolu buñ ci duggee du sotti am na sax ñu jot loolu ci seen xalaat li ñu gënoon a yéene daal mooy dem dëkk bee nga xamante ne moo yor alal ji daal ñu dem occupé ko nangu ko waaye nag léegi xeex bu toll nii moom léegi bàyyiwuñ ko woon xel daal di lay it ni yonente bi kat bi muy woo waxuñu woon ab xeex ba tax ñu mën koo waajal léegi dëgg bi dañu waxoon xeex bi waajaluñ ko woon bi ñu génnee xalaat yooyu yàlla sax wàccee na ci loolu ayat alquran di leen yedd ne wa is yaidukum allahu ihda taifatayn annaha lakum wa tawadduuna anna gayra dati shawkati takunu lakum mu ni yàlla dël na leen ni benn ci ñaari kuréel yi moom yéen a koy moom waaye nag yéen ngeen bëgg li ci gën a jàpp daal moo leen gënal moom ngeen gën a bëgg ca bee nga xam ne seen tedd nga ak seen kàttan ca lay fay waaye boobu kon diital jooju ñu doon def ci war a jàll Badar ngir xeexe ak ñoom moo tax yàlla wàccee ko yedd leen yeddaange jooju waaye nag ñee doon kilifay mbooloo ma di Abu Bakar dafa jóg wax ju rafet joo xam ne wax jëpp ak ngëm la feese ak fas yéene volontaire ak topp ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko bëgg Omar ibn Khattab jóg moom itam daal di wax joo xam ni lam tekki lépp mooy volontaire ak topp ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu ko diglee ku ñuy wax Miqdaad ibn Amr daal di jóg daal ni yonente bi yow yonente bi yàlla bi wéyal ci li la yàlla won nun ñoo ngi nii ànd ak yow giñ naa ci yàlla ni li Banu Israil waxoon Moussa de ñun duñu la ko wax Banu Israil dañoo waxoon Moussa ne ko izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaa'idun demal yaag sa borom ngeen xeex waaye ñun fii dañuy toog loolu la Banu Israil waxoon Moussa waaye ñun de giñ nañ ci yàlla ne duñu la wax loolu ñun liñ lay wax mooy izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna ma'akum muqaatilun demal yaag sa borom ngeen xeex danañu ànd ak ngeen xeex loolu yonte bëgg ci lool mu daal ci dal ne ko giñ naa ci yàlla mi la yónni ci ak dëgg ne boo àndoon ak ñun di dox ba fa ñuy wax barkul ximaat te barkul ximaat ma nga nekkoon ci gën jaa sori Yaman boo jëmoon ak ñun foofu it day danañ la topp di góorgóorlu ba ngay àgg ko wax jooju nag bu ko waxee loolu bégloo yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ñaanal ko aw yiw waaye ñett ñooñu waxagul nag ñoom ñépp ci muhaajiroon yi lañ bokk te muhaajiroon yi ñoo gën a néew ci arme bi kon yonente bi bëgg naa déglu xalaat bi lansaar yi di génne ndax ñoo ëpp ci arme bi te it ba muy jaayante ak ñoom ca bay'atul aqaba dafa mel ni la ñu waxante woon mooy danañ ko dimbale ci biir Madina waaye ndax ku ñu génnee Madina dana ci bokk wala du ci bokk day mel ni loolu kon mat naa bàyyi xel moo tax yonente bi ñuy waxee ba noppi it mu ne yéen nit ñi wax leen ma seen xalaat bi mu ne yéen nit ñi wax leen ma seen xalaat loolu te fekk lansaar yi la ci jublu ki nga xamante ne moo leen jiite lansaar yi di te yor seen drapeau di Sa'd ibn Mu'az daal ne ko yow de yonente bi dafa mel ni ñun nga jubloo wax yonente bi ko waaw mu daal di jóg wax ju rafet ngi fees dell akuk ngëm akuk cofeel ak waajtaayu volontaire ndax dañu ko ñun day dañu laa gëm dëggal la seere nañu it ne li nga indi mooy dëgg loolu it ci lañ la joxoon suñuy kulëre ak suñuy pas-pas ci fas la yéene déglu ak di topp seen digal kon nag wéyal ci li nga bëgg giñ nañ ci yàlla mi la yónni dëgg gii ni boo demoon ci kanamu géej gi xuus ko ànd ak ñun danañ ko xuus topp ci sa ginnaaw kenn ci ñun du des ñun de ba ñu nga dajeeg say noon tey ba ñu nga dajeeg ñoom ëllëg fuñ dajeeg ñoom danañu muñ ay muñkat lañu ci xare bi waaye dëggu lañu ci daje it te it yàlla mën na laa woon lu seral sa xol ci na kon nag doxal ala barakatillah waaye bi mu waxee wax jooju moom itam yonente bi loolu dégloo ko lool ba indil ko sax ak tawat mu daal di sawaraat daal ni kon nag dox leen nu dem te ngeen bég te xam ne yàlla de deel na ma benn ci ñaari kuréel yi benn muy dëgg bi mbaa mbooloo mais daal di leen wallahi giñ naa ci yàlla ne dafa mel ni maa ngi gis fa ñuy daanu ñoom kenn ku ne fa ngay nër ne lu nga xam ne mooy sa daanukaay maa ngi jàkkaarloo moom léegi nag noonu nii la ñu waxtaane biñ àndee ci ay kàddu yonente bi daal di laxas jógee ci xuru Zefraan daal di jaar ci mbeddum dëj mu ñuy wax al asafir daal di fay bàyyi ko dem ci dëkk bu ñuy wax ak diya daal di bàyyi xanaan te xanaan mi ngi doon benn beñ bu mag mu bàyyi ko ci wetu ndijoor daal di wàcc fu jege Badar wàcce fu jege xuru Badar woowu foofu nag bañ fa taxawee ba wàcc yonente bi ne ko nax na min maa ñun ci ndox lañ bàyyi ko daal dëpp ak yoon góor ga taxaw fe naat na waaw ndoxum la ndax ndoxum mi adaa ko jóge wala ndoxum barab sànni waaye moom lëntal na ko ndax wax na ko ba noppi mu ne ko nax na min maa ñun ci ndox lañ bàyyi ko
ndax taxaw ko sax def li ko déglu ba góor ga mën a seetlu daal góor ga taxaw fay jaax na waaw ndox moom war a doon kon noonu yi bi yonent bi delloo ci arme ba ñu toog ci ngoon googu yi ca ngoonu bis boobu yi mu yeblewaat mu gën a gëstu jiwaat defaat ay gëstu ba xam lan la ñuy xam ci xibaari Quraysh mu yebal ñett ñu bokk ci kilifay muhaajiroon yi muy Ali ibn Abi Talib ak Zubayr ibn al-Awwam ak Sa'd ibn Abi Waqqas ñu dem ba àgg ci ndoxum Badar fekk fa ñaari xale yuy root di rootal waa Makka ñu jàpp leen indi leen ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu leen indee dañoo fekk yonente bi di julli waaye ña fa toogoon laaj leen yéen fu ngeen bàyyi ko ñu ne ñun dañuy root waa Quraysh ñun yónni pour ñu wutal leen ndox waaye mbooloo mi jàpp nañ ne xale yi dañuy kan xaj na xale yi Abu Sufyaan te boobu seen xel génnagul ci ni rek jégg ba Abu Sufyaan yoroon daal ci la seen xel gën a nekk ci ne xaj na moom la ñuy dàq waaye arme bi ba léegi gëmaguñ ko dëgg gëm ñu jàpp xale yi sonal leen lool dóor yu métti ba xale yi bi ñu amatul sax ñu ne ñun kon Abu Sufyaan yoon bi yonte bi salmale ci julli gi yedd leen ni leen waaw yéen wallaahi gën a Quraysh lañ yi ñu leen jëkkoon wax mooy dëgg daal di woo xale yi moom ci boppam laaj leen moom yonte ni leen waa Quraysh ana fuñ nekk xale yi ne ko ñi ngi ci ginnaaw beñ bii ngay sët ci catul tu mu ne ko ñaata la yonte bi ne xale yi ñaata lañ xale yi ne ko ñu bari lañu yonte bi ne leen nu ñu toll xale yi ne ko xamuñ ñu toll yonte bi ne bés bu ñaata la ñuy rey mu ne ko danañ rey juróom-ñeenti giléem boo léegi ñu rey diggante bi fukk ak juróom-ñeent yonte bi ne kon ñoom ci diggante juróom-ñeenti téeméer ak junni ci lañ toll kon mbooloo mi ci diggante juróom-ñeenti téeméer ak junni ci lañ toll daal di leen ñan ñoo ca nekk ci kilifa Quraysh xale yi ne Utba ak Shayba ñaari doomi Rabia ña nga ca Abul Bakhtari ibnu Hisham ma nga ca Hakim ibnu Hizam ma nga ca Nawfal ibnu Khuwaylid ma nga ca Haris ibnu Amir ma nga ca Tuayma ibnu Adi ma nga ca Nadr ibnu al-Haris ma nga ca Zamaa ibnu al-Aswad ma nga ca Abu Jahl ibnu Hisham ma nga ca Umayya ibnu Khalaf ma nga ca biñ tuddee ñooñu yonent bi ne nag na ngeen xam ni Makka ngi nii nag dagg yi ci resam lañu yónni maanaam ñam gën a fonk ñoo agsi léegi jullit yi daal di laxas jóge foofu ñu nekkoon ba gën a jege Badar daal di wàcc ci xuru Badar ci pegg bi gën a jege Madina pegg bi jëm Madina waaye nag dañoo sori ndox mi lool fañ wàcc jegewut am ndox ci suuf su kekk lañ wàcc ba jullit yi buñ xoolee amul ndox xaw a tàyyal ba am na ci ñu xaw a découragé tuuti ndax booba dañuy door a dugg ci islam liñ ci war a jànkoonteel ci ak muñ lépp xamaguñu ko naka noonu it coono bi jàpp na leen bañ tàmbalee gëmmentu waaye yàlla wàcce leen ab taw bu bari boo xam dañoo sangu wut lu mel ni ay mbalka def ci ndox daal di fab seen mbuus suuf si it tàppalu ba nga xam ne buñ ciy jaar beñ bi ni mu doon méttee dana nit bu caax nga xam ne loolu lépp indil na leen ak tawarte indil leen dalu xel loolu yi la alquran junju ne is yughshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min as-sama'i ma'an li yutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijsa ash-shaytani wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam ci suuf lañ fa waaye taw boobu nag yàlla daf cee def kiimaan ndax noonu mu doon xéewal ci jullit yi noonu la doon ab sànja ca yéefare ndax ñoom da leen a indil lu mel ni ngiro dafa taw ba mu ëpp ba mu doon ay ngiro ba mënatuñoo avancé ba mënatuñoo jàll nga xam ne kon def na ko mu doon xéewal ci ñi waaye ab nattu la ko def ca côté bi yonente bi daal di leen di jiitu ndax dañoo xëy dox jëm ci ndox mi gën a jege ci Badar na wàcc ci ndox mañ njëkk a jot rek bañ fa wàccee ba toog ku ñuy wax Hubbaab ibnul Munzir te ku rafetoon am xel la daal di wax yonente bi waaw yonente bi yàlla bi ndax fii nga wàcc nii day wàcc waaye bu la yàlla wàccee nga xam ne sañu nu ko jiitu sañu ñoo deltu ginnaaw wala xalaat la rek ak xare ak i pexe yonente bi ne ko xalaat képp la ak xare ak i pexe Xubaab ne ko kon fii du wàcc waaye fii baax ne ko liy pexe moom nañ jàll ba ndox gën a jege ñu dal bu ñu fa dalee def fa suñuy kaaw ndox yi ci ginnaaw bi yëpp ñu sakkaat ko bu defee bu ñu xeexee ñoom ñun buñu maree dinañ naan te ñoom buñu maree dinañ naan yonente bi ne ko xalaat boo nga xalaat ñu daal di avancé dem ba ci ndox ba gën a jege yëpp ñu samp fa def seen kaaw daal di sakk ndox lépp xeex ginnaaw bu ñu wàccee foofu ci ndox moomu saam bu mu avancé daal di xalaatal yonente bi ne ko dañ daal defaral fii ab néeg boo xam ne da nga fii nekk ñu waajalal la sa war waay ba mu jekk bu koy tee nga mu toog mu nekk ci sa wet ñun ñu dem di xare bu yàlla dogalee mu gañe noonu loolu mooy li ñu bëggoon bu yàlla dogalee la ca des nag bu boobaa yow nga gaaw war ci sa gileem bi te dem Madina ndax ay nit nga fa ñoo xam ne ëppuñ leen ak cofeel ci yow te buñ xamoon ne da nga xeex duñ des gannaaw nga mën daal dellu Madina ñoo ñu aar la jihaat ànd ak yow ba nga mën a taxaw li nga bëgg taxawal xalaat boobu sant bi moo ko jox yonte bi tagg ko ñaanal ko aw yiw ñun daal di defaral yonte bi ab néeg mu nekk ci kaw aw tudd mu tiim combat bi nga xam ne bu ñuy xeex beneen bi tiim léegi ñu tànn ñu tànn ab kuréel bu bokk ci waxambaane Ansaar yi Saad ibn Muaz mu jiite ko ñu gàdde yonente bi sallallahu alayhi wasallam gàddite ko
mu ni kon lañ dale ñu dalee ci guddi gi waajal arme bi di dox ci béréb bi ñu war a combat di junju di joxañ di wax ni fii mooy fi diw war a dee fii mooy fi diw war a dee insha allah noonu la ko doon waxe ba mu noppee nag ba waajal ba noppi moom dem ci wetu ak ëkk gu nekkoon foofu yi fanaanee jullit yi it dëgërlu guñ dëgërlu ci ëpp yoon bi sam sam tax na guddi googu xel mu dal lañu àndal ngir gëm guñ gëm li mu leen wax kon ñu ngi doon guddi ajuma tolloog fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci atum ñaareel ni ci gàddaay léegi waa Màkka ñoom ña nga ca fañ nekkoon am na it ay juuyoo yu am ci seen biir waaw guddi googu yi nga xamante ne suba la nekk war a am waaw xurey sin ña nga toog ca catul xuru nga dal ca wet gëtëtë Màkka biñ xëyee daal di wàcc si ci xur wi wàcc see ci xur wi am ci ñoom ñu jóg ñëw jëm si ci mbalkam yonente bi sallallahu alayhi wasallam boccee naan am ñu jóg bëgg leen a dogale yonente bi déedéet bàyyi leen dëgg waaye gis nañu ne ku ca naan rek bis boobu dégg ña ca naan ñëpp rey nañu leen ci bis boobu ba mu des Hakim te kooku ginnaaw bi dafa jëblu rafetal ak jëblu moo tax bu mosaan di giñ sax giñ lu ko ñor day wax ne giñ naa ci yàlla ni ma musal ci bisu Badar ne nangam naa Hakim bi Quraysh demee ba dal waa arme bu Madina bi mu yonte ni ak ñoom ànd dal léegi ñu yónni ku ñuy wax Umayr ibn Wahb al-Jumahi yi ni ko bu gëstu arme bu Madina bi ba xam nañ toll waaye daf leen wër dafa ñëw wër leen ak fasam daal di del si ni ci ñetti téeméer la ñuy toll lu ëpp tuuti mbaam manqué waxat la yor dafa wër arme bi rek dikk ni ñetti téeméer yu ëpp tuuti mbaam manqué ci lañu toll daal di waaye xaar leen ma xool ba xam ndax am nañ ñeneen ñu des gannaaw ñoo xam ne dañ leen a dencam déet daal di wër ci xur wi dama dem ba sori daal di départ daal di gisuma kenn waaye nag ñu ne mun leen musiba yu yenu ay dee laa gis musiba yu yenu ay dee ndax jëleen Yasrib ba yi jëmmi deegu set wecc lañu yan ndax ay nit lañ ñoo xam ne amuñ benn kaaraange amuñ benn wéeruwaay bu dul seen i jasi te wóor na ma ne bala ngeen a rey kenn ñoom daañu rey kenn ci yéen te seen mbooloo mii buñ ko jeexalee ab dund bu baax dootu leen ko amati ci àdduna bu ngeen yeboo nag teylu te xalaat na ngeen ci def ay xalaat moom ñu jël seen xalaat bu jox ne foofu nag am ñu jóg daal di contre Abu Jahl ni nag léegi li yaanu ci indi waaye dëpp ndax nangam nangam léegi mu doon coow lu dox ci seen diggante léegi nag bi loolu jàllee arme bu yonente bi ak arme bu Abu Jahl dem nañu ba séenante nag léegi ci biir xuru Badar ñu séenante yonente bi daal di wax ni yàlla day ñii Quraysh lañu nit ñi di ñëw di siika réew ak di rëy rëylu ak ndam di la weddi sab yonente yàlla maa ngi sàkku ci yow ndimbal la nga ma digoon nga teewaloon ma ko yàlla na nga leen alag ñoom ñëpp ci subatal yonente bi ñaan googu Abu Jahl daal di jóg moom tam ñaan ni yàlla kii day moo fi gën a dàq dog ak mbokk moo nu andi lit loo xam ne xamuñu ko yàlla na nga ko alag ci subatal daal di ñaan googu moom daal ni yàlla ku la ci gënal ci ñun ñaar ci ñaari kuréel yi rek yàlla na nga ko dimbali tay jii ci ñaari istiftah yooyu ci la yàlla wàcce ayab alquran ni in tastaftihu faqad jaakumul fathu wa in tantahu fa huwa xayrun lakum wa in ta'udu na'ud wa lan tughniya ankum fi'atukum shay'an walaw kasurat wa anna allaha ñaari istiftah yooyu ci la yàlla wàcce ayab kon ñu waajal xare bi mbooloom yëpp dañe di waaj a xare te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóg di defar sàppe yi di ko jubbanti li muy jubbanti sàppe yi mbir mu yéeme am na ndax mi ngi yoroon mu xaw a génn tuuti génn sàppe si yonente bi rukku ko ci bant bi mu yoroon rukku ko ci biir bi ni ko yemool ni ko defarul sawaat ni ko gaa ngi ma da yonente te nag fokk mu fay yonente bi daal di ñari biiram ci saa si ne ko fayul mu daal di ñëw lëng yonente bi daal di fóon biir yonente bi ne ko ana lu la xel ci lii mu ne ko damaa gis ni ñu ngi nii taxaw ci buntu dee ma bëgg su may dee sama yaram mujj laal sa yaram yonente bi daal koy ñaanal aw yiw wax ko lu rafet bi yonente bi yemalee sàpp yi ba noppi nag da leen digal ni leen nag bu leen jëkk song te du maa leen ko digal li ma leen digal song bu leen ko digal ñoom buñu leen songee na ngeen fettanteeg ñoom na ngeen jël fett jëfandikoo bu leen bocc seen i jaasi yi te dañoo accès ak doole ba accès ci seen kaw ba nag bi mu leen tëralee plan de guerre boobu nag daal di delluwaat ca néeg bañ ko defaraloon ñu tiim combat bi mook Aboubacar ñu nekk foofu suñu demee ba ca néeg ba yonente bi xool gis ni mbooloo mi mu àndal ñetti téeméer rek la ñu ak dara mu xool waa Quraysh ni gis ni mat nañu junni nit daal di jublu xibla daal di ñaan yàlla nag ma teewalal la nga ma digoon yàlla mbooloo mii day boo leen alagee kenn na dootu la jaamu ci kaw suuf abadan
di continuer di sàkku ak xetliku ci yàlla di ko ñaan ba làmbaay gi mu làmbaayoon dafa mujj wadd Abubakar ñëw jàpp ci loxol yonente bi ni ko doy na nag liggéey nga sonal nga sa borom bokk na ci ay yi wàcc di wax xetliku googu yonente bi woon xetliku muy istastaghisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafin yonente bi bi ay boobu wàccee mu daal di génn ci arish bi te mooy néeg bi ñu ko liggéeyaloon sawar ba mel ni kuy tëb sol mbubum koŋ di wax ni sa yuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur des ngeen dàq ak nañ wala dëkk bali saatu maw'iduhum wa saatu addaha wa amar loolu la yonent bi sallallahu di wax ci biir armo bi kon xeex bi fi mu njëkk tàmbale ku ñuy wax al aswad ibnu abdil asad al maxsumi te fekk waaju soxarta woon gu ñaaw jikko moo génn ni waat naa ci yàlla ne danaa naan ci seen dégg mbaama màbb ko mbaama dee ba mu génnee Hamza ibnu Abdul Muttalib dogale ko bi ñu dajee Hamza dóor ko jaasi mu dagg tànk bi mu sànni deret agsiwul ci mbalka mi dafa daanu waaye dafa dal di diri ko ba àgg ci mbalka mi ngir li mu waatoon na ci mooy naa waaye foofu la ko am sa fekkaat ak beneen dóor ba foofu la yem muy kiñ jëkk rey kon ci xare boobu loolu moo taal sawaraw xare léegi ñetti waxambaane jóg ci gawari Quraysh ñoom ñett ñi ñëpp nag ci benn famille lañ bokk muy Utba ak mbokkam Shayba te ñooy ñaari doomi Rabia ak ku ñuy wax Walid di doomi Utba moom yi ñoom ñoo génn ci sàppe si daal di taxaw sàkku ku léewtoo ñoom bi ñu sàkkoo ku léewtoo ñetti waxambaane yu bokk ci Ansaar yi gën te mooy Awf ak Muawas ak Abdullahi ibnu Rawaha bi ñett ñu génnee ñu ne leen yéene ñan ñu ne ñun de ab kuréel lañu bu bokk ci Ansaar ñu ne leen yéen ay nawle yu baax ngeen waaye nag aajo woowunu leen ñun suñu doomu baay yee dëkk Makka lañ soxla suñu mbokk yee dëkk Makka lañ soxla ñu génn am ko woote ne Muhammad génneel nu suñuy noonu génneel nu suñuy nawle ci sa waa kër yonent bi daal di ne Ubayda ibn al-Haris jógal Hamza ibn Abdul Muttalib jógal Ali ibn Abi Talib jógal daal di ñett ñu jóg leen ñoom ñett ñu jóg bañ jógee ba taxaw jàkkaarloog ñoom ñooñu leen yéene ñan ñu tudd leen ni leen ñun ñii la ñu ne waaw kay yéen suñuy nawle ngeen yu tëdd léegi Ubayda moo léewtoo ak ka ñuy wax Utba ibn Rabia te Ubayda moom moo leen magoon ñoom ñëpp Hamza léewtoo ak ka ñuy wax Shayba Ali ibn Abi Talib léewtoo ak ka ñuy wax al Walid waaye Hamza ak Ali moom biñ ñaar ñu léewtool dañ leen rey na mu gën a gaaw Ubayda moo kam doon léewtool kenn ku ne dafa dóor sa morom jeesi kenn ku ne blessé sa morom bi kenn ku ne blessé sa morom léegi Ali ibn Abi Talib ak Hamza daal di wadd dal ci kaw Utba rey ko daal di jël Ubayda seen ànd boobu daal koy gàddu yóbbu waaye bi ñu ko yóbbu fekk na tànk ba dagg na ba ginnaaw bu xare Badar jeexee ñeenti fan lañ ci teg mu faatu bi ñuy ñibbi Madina ci yoon wi la faatoo moom Ubayda moom mel ni kon njëlbeenu léewtoo gi moom neexut ci yëf ndax ñett ñu bokk ci seen i tànneef daal di nit ñuy dee loolu nag indil leen mer ak naqar nag ñu daal di songu jullit yi ak doole nag daal di agsi ak doole waaye jullit yi ñoom ginnaaw bu léewtoo bee amee li leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni leen bu leen song te waxuma leen ko bu ñu leen songee it na ngeen leen défendre ci ay fat léegi ñu taxawaayu di défendre seen bopp waaye dëgg-dëgg xeex sax defuñ ko léegi di défendre seen bopp di wax ahad bi mu tàngee ba tàng la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ay ndigal daa takk leen daal leen di soññ ci xeex bi di leen giñ naa ci yàlla ni sama bakkan nekk ci loxoom ni tey jii ku xeex ak ñoom bañ rey mu ànd ak muñ ak di sàkku yoon te wane wut gannaaw benn yoon rek yàlla dina ko tàbb ku ñuy wax Humayr ibnu Hammam mi ngi yoroon ay tàndarama yëm doon lekk waaye dañuy est-ce que duñ digga wax ji jontu sans wax dañuy est-ce que ndax sama diggante dugg àjjana dara lu ñu rey ma rek daal di sànni doomi tàndarma yi daal di jël deesam dem di xeex ba ñu rey ko li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigalul song pour fayu song mi ngi yëfek doon song dafa fekk ñee song nañu ba tàmbalee découragé ñii ñoom jël mu yees moom muy jël dafa mel ne plan bu xarañ la ci li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxale ndax ñii dañ doon défendre ba ñee sonn bi ñu sonnee mu joxe ndigal bi mu joxee ndigal ñokkate gu ñu ñekkandiko ak yees gi ñu yees tax na ñëlee seeni dogu di daal di man mu andi leen ak tooy noonu lañ songi cong mu tar di xotti sàppe si di rey yonente bi sol li leen gën a dolli ca war mooy yonente bi sama wàcc dugg ci biir sol mbubbum koŋ di wax ne sa yow samul jam wayu wàllu na dëgg ndax bi mu tàngee ba tàng dafa dugg ci biir xeexam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Ali ibn Abi Talib mi ngi wax ni gis naa yonente bi ci jamono bisu Badar day moonu gën a jege noonu yi ñun ñëpp it moonu gën a tar ab xeex bi yëf yi tàngee ba tàng yonente bi tibbu ay doj yu ndaw jàkkaar la waa Quraysh daal ni shaahatil wujuh daal leen koy sànni
daal di digal saxaaba yi ni leen dal leen ci seen kaw ñu daal di jóg xeex bu metti malaayika ñu wàcc gañe leen ku ñuy wax Saad wàcc dimbale leen ku ñuy wax riwaaya ibnu Saad jël na ci Akrama mu wax ne daanañu gis sax bopp bu wadd te duñu xam lu ko daaneel danañ gis ni ku jeg-jeg ab loxoom dagg te duñu xam lu ko dagg foofu fii malaayika yi wàccee dimbale jullit yi ak doole nag xoole Iblis moom daal di arrière te booba mi ngi yoroon jëmmi Suraaqa ibnu Malik ibnu Jaasam al-Mudliji yi comme ni ma ko waxoon ci njëlbéen nga bi mu gisee li malaayika yooyu def ci yéefar yi mu daal di wëlbatiku bëgg a daw ku ñuy wax Xaaris ibnu Hisaam téye ko jàppee ko Suraaqa ni ko waaw ana foo jëm mu daal di koy dóor ab direct ci dënd bi mu jaaxam mu daal di génn daw ñi leen man gis naa ko ngeen gis mooy inni ara ma la tarawna inni axaafu llaha wallahu shadidul iqaab daal di daw dem tàbbi ci géej gi dem léegi nag foofu yi la Quraysh ñu tàmbalee yëg ak manqué ci seen bopp la ñenn ñi tàmbali di daw ñenn ñi tàmbali di arrière jullit yi di leen topp di jàpp ñenn ñi di rey ñenn ñi ba ñu leen gañe nganaay lu leer loo xamante ni kenn taxawut Abu Jahl nag ci biir loolu mi ngi doon soññee di wax ni na ngeen góorgóorlu lii Suraaxa daw dem bu mu leen dàq bu mu leen ragal loolu ndax Suraaxa dafa amoon rendiw ak Muhammad képp giñ naa ci laata ak Hussaani duñ dellu mukk te dañ leen a lëkkale ci ay buum yóbbu leen waaye loolu duñ ko waxee it diir bu gàtt la ñaari waxambaane yu bokk ci lansaar yi ku ñuy wax Muhaas ibnu Umayr ibnu Jamuh ak Muawas ibnu Afra jëkkante Abu Jahlin dóor ko ay jaasi ba rey ko biñ ko reyee daw jëkkante dem ci Yonent ni ko rey na Abu Jahl Yonent bi ni leen kan ci yéene ko rey ñoom ñaar ñëpp ku ne ni maa ko rey Yonent bi ndax fomp leen seen jaasi ñu ne ko déedéet mu xool jaasi yi gis ñaar yëpp tax dara ñu leen yéen ñaar ñëpp a ko rey loolu mooy ni ñu reyee Abu Jahl ibnu Hisaam riwaaya ibnu Ishaq wax na ni Muhaas moom bi mu dóoree Abu Jahl ba dagg tànk bi fekk na Akrama ibnu Abi Jahl ñu ngi toppoon ci ginnaaw Abu Jahl dafa daal di dóor Muhaas moomu ab jaasi moom itam ba dagg ab loxoom léegi ka ñuy wax Muawas ñëw dolli Abu Jahl bu gën koo jàkkale ba jàpp ni dee na mu bàyyi ko ba mu ko fa bàyyee nag mu des tuuti ci ab dund wax nañ ni bi xare bi jeexee la yonente bi ni kan moo may xool Abu Jahl mbaa xam nu mu def nee na mbooloo tasaaroo ci biir xur bi di seet Abu Jahl ba Ibnu Mas'ud moo ko fekk mu tëdd te booba mi ngi ci mujjub dundam mu waxante moom ay kàddu daal di dagg bopp ba indi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ni yonente bi bopp Abu Jahl la nii yonente bi ne allahu allazi la ilaha illa huwa wax ko ñett daa ni alhamdulillahi alladi sadaqa wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahzaba wahdahu sant naa yàlla mi nga xam ne dëggalal nañu ab daaram dimbali na ab jaamam dàq kuréel bi te moom képp mooy ndax daal ni ko nañ dem nga won ma ko di ànd ak moom ba mu won ko ak jëree ni kii day mooy Firawnam xel bi mooy Firawnam sama xel bi noonu nii kon la xare Badar jeexe ci nga ñaay lu wóor lu julli ji gañu yéefar yi ci ndimbalul yàlla xare Badar boobu nag ñu ci faatu ci ay jullit fukki nit ak ñeent lay toll ci mu am na ci juróom benn ñu bokk ci muhaajiroon yi am ci juróom ñett ñu bokk ci lansaare ñi nga xam ne ñooy yéefari màkk yi nag ñoom pertement yu mag a mag a mag fekk na leen ci ndax rey nañ ci ñoom juróom-ñaar fukk jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukk te ñoom ñëpp ca kilifa yi lañ bokk bi xare bi jeexee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw ba tim leen ñu leen ndaw mbokk yu bon ci seen yonent yéen day weddi ngeen ma nit ñi dëggal ngeen seetaan ma nit ñi jàppale ma ngeen génnee ma nit ñi xam ma daan ñu leen jël leen diri leen yóbbu ca bënn yële nga ay teen yoo xamante ni teen yàqu la mu joxe ndigal ci ñu diri leen yóbbu leen mu des fa nag ca pour woowee moom yonente bi des na fa mat ñetti guddi bi mu demee ba ca bisu ñetteel ba la digle ni kon nañ ma takkal sama naaga ñu takkal ko raxlaam daal di ko koy tegal mu daal di war saxaaba yi topp ci gannaawam mu ñëw ba tiim leen ca bënn yañ nekk daal di leen di woo ci seeni tur Abu Jahl ibnu Hisham Utba ibnu Rabia yow Sayba ibnu Rabia yow diw doomi diw ndax leneen yàlla doyloon gis ngeen ko nun doyloon yàlla doyloon gis nañ ko noonu la waxee ñoom inna wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan di leen waxee loolu
Omar ni ko loolu yonente bi ñi nga xam ne dee nañ bu medd bu yàgg ngay wax ak ñoom yonente bi ni ko gënu leen a dégg lii ma leen di wax waaye dañoo mënta tontu lii ma leen di wax gënu leen ko dégg waaye dañoo mën la tontu ci nga ne loolu lii ci la alquran wàccee aaya bi walaqad nasarakum allahu bi badrin wa antum azilla aaya boobu ci nga ne loolu la ko yàlla wax noonu nag la xibaar bi àgg Màkka ndax yéefar yi bi ñu dem demuñu ci ak nos dañoo tasaaroo ci jëpp daal di dugg Màkka xamuñu lan la ñuy tàbbi Màkka ngir kersi Ibnu Isxaaq nee na ka jëkk dugg Màkka indi leen musiba moom mooy ku ñuy wax alxaysamaan ibn abdillah alxusaani dafa ak ñu ne ko lu nekk ci gannaaw mu leen rey nañ Xutba rey nañ Sayba rey nañ Amru ibn Hisaam rey nañ Umayya ibn Xalaf waaye tudd mboolem kilifa Quraysh yi leen ñëpp rey nañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom yabal na Abdullah ibn Rawaha ak Zayd ibn Haarisa ñu dem Madina ngir dëggali leen ci ngeneen daf yàlla defal te fekk booba yahud yi ak naafeq yëpp siiwal nañ ci biir Madina ñu rey nañ Muhammad ba ñenn ñi jàpp ñenn ñi am ci tànge bi ñaari ndaw yooyu accès nag jullit yëpp wër leen ngir bëgg a déglu xibaar bi ci ñoom ñu leeral leen nga ñaay li leen yàlla defal ñun ñëpp ñu yàlla di bëgg mbégte ak optaan daj kapp Madina coow li daj kapp ci wàllu Madina yi ñuy tag ñuy wax allahu akbar ñu naan laa ilaha illallah kilifa jullit yi daal di jóg jaar ci yoonu Badar ngir dajajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg ko ndokkeel ci ngeneen lu ci yàlla defal Usaama nee na xibaar bi ñun bi ñu agsi ci noonu dafa tasante fekk ñu denc doomu yonente bi ñuy wax Ruqayya doomu yonente bi Sayyidna Usmaan yoram dafa fekkoon mu wéré di yonente bi bàyyi woon fa Usaama ak Usmaan ñu leen yéen wattu leen ko te di ko toppatoo wax na ne bi ñu ko dencee bi ñu noppaloo bañ denc ko ba noppi la xibaar boobu agsi ci ñun kon noonu la nga ñaay di demee ci waa Makka noonu la demee it ci waa Madina léegi nag yonente bi ginnaaw bu xare bi jeexee mu am fa lu mat ñetti fan jëkk muy jóge ca béréb boobee ñu doon xare nag ay joyoo am na ci jullit yi ci màngit mañ màgg ndax ni Ubaada ibnu Saamit waxe mooy bi ñuy gën di ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam di fekk ji Badar dajeeg yéefar yi yàlla dàq leen ci kàttanam da cee am kuréel boo xam ne dañoo topp ci ñoom di leen dàq am ci kuréel boo xam ne ñoom dañ doon for lañ bàyyi màngit dañu di ko dajale di ko denc am ci kuréel boo xam ne dañoo dem di aar yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko wattu ngir bañ benn noonu di agsi ci moom léegi biñu demee ba guddi nag ba mbooloo mépp daje ñi nga xam ne ñoo doon dajale màng mi ñun kat bi ñu koy dajale suñu bopp lañ ko dajale waaye seen yoon nekk ñoo ko moom ñi nga xam ne ñoo toppoon ñu yëfar di leen dàq ñu leen déedéet ñun ñëpp a ci yem ndax ñu itam budtoon ñun dinañ ko am ndax ñoo leen dàq dañ wacci ko ña doon garde yonente bi ñu itam ñoo ñeeni ci yem képp ndax dañ doon garde yonente bi ngir bañ mu am dañ ci werante yi nag la yàlla wàcce aaya alquran lijjanti seen diggante te mooy yasalunaka anil anfaal qul lanfaalu lillahi wa rasul daal ni yonente bi ñu ngi di laaj mbirum màngi di waaye màng ni yàlla ak yonente bi ñoo ko moom ñooy seet nañ koy séddalee bi ñu ko delee ci loxo yàlla ak yonente bi nag yonente bi séddale ko juróomi xaaj téye benn bi ñeenti xaaj yi mu séddale ko mboolem ñi fekkoon arme bi ñu yemoo ci ña doon xeex ak ña doon garde yonente bi ak ña ko doon dajale ñoo ci yem képp kon loolu mooy atte bi alquran atte ci ginnaaw ñetti fan yi nag yonente bi dellu jëm Madina ànd ak prisonniers yi nga xamante ni jàpp na leen ci guerre bi mu demee ba ci yoon wi la digle ñu rey ñaari nit ci ñoom kenn ki mooy ka ñuy wax an-Nadr ibnul Haaris te moo yoroon drapeau bi yéefar yi ci bisu Badar ñi dàqoon a tooñ ci Quraysh ci la bokk ci ñi ëppoon pexe yu ñuy fexeel islam ci la bokk ci ñi dàqoon a lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk moom Nadr ibnul Haaris moom kon kooku moom yoon li mu def mooy rey ko ndax yàq gi dafa bari ka ca des mooy Uqba ibnu Abi Mu'ayyid te mooy kii moom itam taroon ay lor la ci yonente bi mooy ki nga xam ni moo fekkoon yonente bi muy julli ci wetu Kaaba mu dem jël am sa budi sat mooy ki nga xam ni moo fekkoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu taxaw mu ñëw xerandi ko ba nar ko rey nga xam ne Abubakar moo doxoon seen diggante kooku yëpp ci ba ci guerre dégg yi ñii def nga xam ne buñu jàpp bi suñu yi ña nga xam ne ñoo ci gënoon a tar ay yàq-yàq dañ leen di rey kon dafa mel ne luwaa boobu fekkoon nañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam jëfandikoo ko ndax ñaar ñooñu moom dafa dig leen nañ leen rey muy Nadr ibn al-Haaris ak Uqba ibnu Abi Mu'ayyid bi yonente bi àggee ca fa ñuy wax Rawha nag fi la kilifa yi jullit yooyu fa la kilifa yi jullit yooyu dajee moom di ko teeru si di ko lor mu dugg Madina nag waaye ba muy dugg si xibaar bi siiw waa Madina gépp am ci moom ak ragal mboolem ñi nekk ci peggu Madina dégg li xewit am nañ ci moom ak ragal ba foofee mbooloo mu bare bari dañoo daal di jébbalu ba foofu yi sax fa la ka ñuy wax Abdullah ibn Ubay ibn Salul mi nga xam ne moo doon njiitu naafiq yi fa la jébbaloo feeñal islam ci kaw mu ngir
tiitaange jooju nga xamante ni dugal na kon mbirum prisonniers yi ni ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doxe bi mu demee ba àgg Madina dafa dajale saxaaba yi waxtaan ak ñoom ci prisonniers yi lu ci seen gis-gis Abubakar ne ko ñii di suñuy doomu baay rek lañ suñuy mbokk lañu yëpp man de li ma gis mooy nga jël ci ñoom ak jot boo defee loolu ñu jël ci ñoom dana doon doole ci nun ci kaw yéefari te it ñoom yàlla mën na leen a gindi nag ñu far mujj dinu jàppale gis-gis boobu moom la ci Abubakar yonente bi gestu Omar ne ko loo gis yow Ibnul Xattaab Omar ne ko man de gisuma li Abubakar gis man de li ma gis mooy nga jox ma diw ma rey ko te diw mi mu wax ku ko jegeel ci mbokk ne ko diw mi ma gën a jege ci mbokk jox ma ko ma rey ko Ali ibn Abi Talib nii nga jox ko Xaqil mi mu bokkal bàyyi mu rey ko Hamza nga jox ko diw mii mu bokkal mu rey ko ku ne ci ñun ki ko gën a jege ci mbokk na nga ko jox mu rey ko ba noonu yàlla yi xam ni benn cofeel amul ci ñun gu ñu sopp ay yëfar ni ko ñii ñooy njiiti Quraysh ñi boo leen bàyyee du bon képp lañ fi nekk waaye yonente bi mel ni dafa jeng jëm ci xalaat Abubakar daal di jël ak jot ci yéefar yi daal nañ leen jot daal yaakaar naa moo tax waaye ci ëllëg sa Omar ñëw fekk Abubakar ak yonente bi ñu toog di jooy ñoom ñaar ñëpp Omar ni yonente bi ana lu ngeen di jooy yaag sab àndandoo man di bëgg naa nga wax ma ko ndax su ma mënee jooy su ma ko mënut it jooylu ngir li ngeen di jooy yonente bi ni ko jot gii ñu doon jël jëmbur yi ñi ma ko biñ ko jëlee dañu maa won seen mbugal mu gën maa jege ci garab gi ngay seen ni mu doon garab gu jege woon yonente bi sax mu ne ko mbugal mi yàlla doon indi mu jëm ci noonu moo gën a jege garab fi la yàlla wàcce aaya maa kaana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard turiduna harada dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim lawla kitabun min allahi sabaqa lamassakum fima akhadtum adhabun adhim